yow mi seetaan Wilane TV aboneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV. La voix des sages, des sages. médecins yi milieu santé bi xam nga fan yi gis nga problème bi fi am ak Kaolack ñoom tam buñ defee noonu li nit ñi jàmmat am na buñ ne rek jàmmat nañu ñoom tam dañuy grève déedéet nit ki buñ lay wax ne lii ñumte la da nga koy nangu d'abord ñu xool nag nu ñu koy jubbante mooy patient yi nañu ànd ak dal mais tam borom métit la rek yow mi koy recevoir yaa ko war a bàyyi xel moo tax li ñu tuddee les assistants sociaux état bi war na leen réintégrer waat ci biir hôpitaux yi ñuy accueillir nit ñi di leen orienter bu erreur médicale amee taxawal ne baal ñu erreur médicale moo am te yàgg naa am mais nag am na yoo xam ni c'est un manque de respect notoire manque de respect la nit ki bu feebaree feebar na xamal ni nga koy accueillir xam ni nga koy orienter ministère de la santé jàppale leen def les moyens qu'il faut dans les hôpitaux matériel yu baax oto yu baax salaire yu baax ak service d'accueil bu baax boo demee bitim réew na ma yàlla baal ci wax ji seen hôpital yi boo ci duggee da ngay bëgg feebar boo demee hôpital bitim réew yi Alioune da ngay bëgg feebar boo feebar yi doo bëgg wér ndax hôpital bi ak hôtel bi duñu sorianto monsieur vous allez bien ku kii dee ñëw rek pour laaj yow noo def moom loolu waaye chaque 2 heures de temps noo def xam nga gaa ñi génn fi di leen faju ji confort boobu la léegi rek ñoom ñu dem faju ji dañu fexe confort boobu ñu jëlee ko foofu indi ko fi nan la joxee garab sax dan la ciy neexal pour nga jël sa garab waaye fii subhaana man fii xam nga réew mi lii ma gis ku amul moyen di nga dee xoolal jigéen ju toll ci matu ni mu méttee wallahi tey ji man tey tudd bi ma jóge ndaw si ci biir taxi bi la wasine dafa dem ne sage-femme bi maa ngi wasin mu xool ko xoolaat ni mu koy xoolee ne ko dese nga wàññeekul ba ci kanam bu fi toog di sonal sa bopp sonal ñu ndaw si ànd ak sëru borom këram bi ñu agsi ba ci kër ga mu ne ko yóbbu ma man maa ngi wasin ndox mi poche des eaux bi rompre na ñu départ mu wasin ci bi taxi bi maag jaaji mi ñoo ànd tey ci tudd wa boobu fa laa ne woon moo tax moom mi ko réew la liñ ko tuddee bi mu ñëwee ba ci hôpital ndaw si ne ko ay sama jànq da ngaa ñëwaat mu ne ko man am naa doom di mu ne ko waaye lii ko gaaw incompétence totale. donc bu ñu waxee lii du caageenu dañoo contre déedéet contre ñu dañuy alerter alerte bi nag du waa hôpital ko moom de ministre bee koy moom parce que ñoom mënuñu liggéey ak lu ñu amul te nag Alioune yow miy liggéey ci média Sénégal tout ba mu daj laa wax fépp am problème mu accueil Sénégal moom sénégalais li mu mën mooy accueillir gan mais accueillir mbokk sénégalais comme moom problème la moo tax gis nga nit ñi dama yàlla baal alkande bi dina yokk Alioune Wilane mu ñëw taxaw nii xamoo lu ko yàlla defal te walu yàlla yi newuñu fi ko nit ñi yaakaar Alioune Wilane mu ñëw taxaw sol simisam bu simple nga ne ko lan la woon xolam naqari ci ñu xëy dàq la nga naan man fu ma liggéeyee gis nga ñaare yàlla nee na ci xol bu sell laa xaj ku fi xam fii kan moo fi am xol bu sell nga xam ne boo ko xoolee xam ko noo koy xamee léeg-léeg gis nga bari na ku ñaan fu ma liggéey ñu dàq ma man damaa am rab wala dañ may contre jikko jëla jikko jëla
nit mënul am foo dem ñu dàq la da nga yaruwul te Maodo nee na même mag mu yaruwul dañ koy yar nee na mag mu yaruwul dañ koy yar te loolu mooy njàng mi ñu tey bi ñu Maodo jox ñu war ko jàng ci 100 ans yi te am na mag ñu ne dund na juróom benn fukki at ak juróom benn 66 ans boole kook 100 muy 166 166 lu muy jàpp la ilaha illallah la ilaha illallah 66 ans la 166 la kon tey Maodo dund nag ñun 166 ans parce que yàlla moo ne ci alxuraan ñi ma gërëm du ñu dee ñun am nañu yaakaar bu wér ne yàlla gërëm na Maodo. yow mi seetaan Wilane TV aboneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel Wilane TV. La voix des sages.